أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. su ngeen ñu gisee nii nag xel yi dina am ci loo xam ni moom lay dem, mooy li nga xam ni mooy sunu bés di bés jullit yëpp di bésu Sénégal gépp. yàlla dogal ñu ko doon amal démb muy bésub Cheikh Sidi Yaxya Kunta. tey ñu toog fii tey ci turu xalifaam di Cheikh Sidi Mouhamed wuli Cheikh Sidi Yaxya. ñëw fi nag lu dul cant ak ngërëm ñeel mbokk jullit yëpp nag, waaye ci biir loolu di sant di gërëm wala sax di ñaanal xalifatul aam li taifatul qadiriya Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh al Bekaay ci turu Sëriñ Sidi Mouhamed mi rakkam. wax na ni lott na lool pour sant ko wala gërëm ko ci li nga xam ne defal na ko, ndax dafay wax ni amul lu dul bésu baayam yi nga xam ni moom lañ doon def. day faral di wax sax ni lu ko waay di defal maa lu ko waay di jàppale lu mu mën a doon, su fekkente ni benn rek la doon nga defal ko ci bésu baayam bi. mu mel ni nag magam di Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh al Bekaay, yal na yàlla feqaw fanam te yàggal ko fi dolli ko wér itam. dégg na loolu te it wax dëgg yàlla def na ci loo xam ni kawe na ak njortam, te it ñaanam képp doyoon na ci, waaye macha allah taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk. joxe na ci it ndigal ci mboolem ku dëkkee ci dëkk bi rek wala foo mën a nekk di taalibe rek pour ñu taxawee bés bi. ñu ngi koy xamal ni ko loolu wax dëgg yàlla jëfe nañ ko te taxawal nañ ko ba mat sëkk, comme ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla. di sant di gërëm sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne moom mooy porte-parole ci taxawaay bi nga xam ni ak yitte gi nga xam ni am na ko. ñëw na ci sëriñ bi jëflanteeg moom, sànnanteeg moom it ay kàddu ñu indi fi ñaari kàddu, benn bi di kàddu sëriñ bi, beneen bi si di kàddu waa kër maam Buuna Maam. wax dëgg yàlla taxawaay bu mat sëkk at mu nekk it loolu mu koy def. sëriñ bi sant na ko, gërëm na ko, ñaanal na ko yàlla it yal na yàlla loolu li ay suturaam. di sant it sëriñ Mouhamed Khalifa Bekaay. li tax it mooy dëgg yàlla bi nga xamee ni bis bi jub si na daf ko jaral mu def ci lu am solo, mooy dem ci ay télé waxtaan ak ñoom, ñaan fa ay émission, ñu yebal fa ay nit, lépp ngir li jagal bis bi, luy defar bis bi. comme ñu ngi koy sant bu baax a baax ci kaw loolu nga xam ni def na ko, ak interview yi nga xam ne def nañ ko. mu wax ko it mu jëm ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Sidi Yaxya ak bés bi, mu wax ji it ay wax yu am solo. moom ak Serigne Mouhamed Sidi mu Serigne Sidi Xuya, moom it defe naa ne Serigne Sidi Xuya ku xam Serigne Sidi Yaxya rek xam nga ko. moom it mu am ci ay kàddu yoo xam ni wax na ko ci, muy kàddu yu am solo yoo xam ni ba fii ma koy waxee ak sax nit ñi ngi ci ñi ngi ciy wax ni kii di laajte kii nga xam ne moom mooy doon wax ji moom mooy kan. mu nekk wax ju am solo, comme ñu ngi ko ci sant di ko gërëm ci loolu nga xam ne bi def na ko.
ci di sant it ñi nga xam ni mboolem ñi nga xam ne daf doon nañ taxawee plateau yi nga xam ni moom lañ doon def ku mel ni Cheikh Salihu Fane moom it macha allah am na ci taxawaay bu am solo Cheikh Sid Lamine Cissé moom it kazalika moom it taxaw na ci taxawaay bu am solo Serigne Abdourahmane mu Serigne Ba Bekaay mu Cheikh bu Bekaay moom it wax dëgg yàlla taxaw na ci taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla jël na mbir mi def ko yitteem yàgg na it mu bëgg sax feeñal li nga xam ni moom moo di yëg-yëgam ci ki nga xam ne moom lañ doon defal bés bii tey muy Serigne Sidi Yaxya comme moom it sant nañ ko bu baax a baax ci taxawaayam waaye di sant mboolem koo xam ne rek yaa ngi Saalum ndax ku wax Serigne Sidi Yaxya faaw nga tudd Saalum ndax dafa bokk ci dundam bokk ci jaar-jaaram itam waaye di ci jiital rek ki nga xam ni moom moo fa nekk di doomam di Cheikh Sidi Mokhtar li nga xam ne moom moo fa toogaayam foofu ci kër ga moom it at mu nekk mu koy taxawal moom it sëñ bi sant na ko gërëm na ko ñaanal na ko yàlla it yàlla na yàlla jàppale ko waaye naka noonu it mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkee Saragat yi di sunu waa kër waajur Cheikh bu Mouhamed Kunta te toogee foofu ñoom it sëñ bi sant na leen gërëm na leen ñaanal na leen yàlla naka noonu it Kamataan mi nga xam ne mooy suñu dëkk waajur di sëñ Mamadou Kunta wax dëgg yàlla ñoom it seen taxawaay rafet na ba nga xam ne sant na leen bu baax a baax ñaanal leen yàlla it ndax it taxaw nañ ci bés bi taxawaay bu mat sëkk niki noonu it Kër Lamine kazalika Sokone kazalika ba nga xam ni ñoom ñëpp daal sëriñ bi sant na leen gërëm na leen def nañ ci yitte gu mat sëkk fu nekk nit bàyyi ko na fa ñëw ci bés bii ndax it xam nañ ni naka lañ doon dundee ak naka lañ nekkee woon ak ki nga xam ni moom mooy Cheikh Sidi Yaxya foofu ci Saalum waaye fàtte wuñ ci dara it ci kaw loolu it sëñ bi sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla defal leen jàmme àddina ak bu àlaaxira suñ ci jógee nag sant ki nga xam ni mooy imaamu ratib di Cheikh Sidi Omar ibnu Cheikh Abdul Bekaay moom mi nga xam ni at mu nekk mu ànd kook ñun ci àndin bu rafet taxawu ko jox ko yitte di wax saa su nekk ni di koy gënal mooy saa su nekk rek balaa ñoo ubbi moom mu nekk ki nga xam ne moom moo ñuy ubbil kaamil bi ba bii moo ci mujj mu def ko ci defin bu am solo bu rafet itam comme ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla di sant it ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di sëñ Mouhamed Kunta ñu gën ko xam ci sëñ am moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam bu mat sëkk suñ ci jógee ñu xam ni lii dañ ko bokk ak ay bokk yoo xam ni bi ñu ngi ci biti muy ay dëkk yoo xam ni ay dëkk Kunta la fu mel ni Ndànk-Naar fu mel ni Sanc Buuna fu mel ni Ndeer Naar fu mel ni Guyetti Chérif dëgg yàlla ñoom it taxawaay biñ ci war a am def nañ ko ba mat sëkk comme sëñ si Mouhamed mi ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla doon seen sutura kenn ku ci nekk ci ñoom la nga naal yàlla na ci yàlla def barke te yàlla sottal ko bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jigee teg ci taalibe yi nga xam ni ñoom lañu seqal mbir mi ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ñoom ñëpp sëriñ bi sant na leen gërëm na leen fu ci waay mën a nekk rek taxawaay boo ci waroon def rek macha allah def nga ko tax na ñu ngi ci am mbégte di la sant di la gërëm di ko teg cant googu di ko teg ci loxol ki nga xam ni rek mooy Cheikh Mamadou Diop ñi nga xam ne mooy président fédération nationale bu daayira Ahlul Kunti yu ñu koy teg ci loxoom
mu jottilil ñu ko mboolem koo xam ne rek ab taalibe nga ak foo mën a nekk rek moo xam nga jege moo xam nga sori ñu koy teg ci loxo mu jàllaleel ñu ko ci seen loxo. waaye di sant it di gërëm taalibe yi nga xam ne tamit ñoo aju ci kër Cheikh Sidi Yaxya nga xam ne tey mbir mi fi mu toll ak ni mu mel maanaam lu ci ëpp lool ñoom la ñu piloté ko tey ba mu yegg si fii tey muy ñan muy waa daairatu nasri bi nga xam ne Cheikh Issa Diop moo ko jiite ànd ko ñi nga xam ne ñoom la ko àndal. waaye damay wax ni su ma ci tuddee ñett rek ba ñeent dinañ mën a yóbbaale ñi si des ñëpp muy Cheikh Issa Diop mi nga xam ni moo ko jiite ak Cheikh Ibrahima Jaxate mi nga xam ni alhamdulilah rabbil alamin ren yàlla dafa def ci moom loo xam ni lu ñëpp bég la lu ñëpp kontaan la ci ak cheikhal goo xam ne bi defal nañ ko fii ci saalu Cheikh Sidi Yaxya Kunta yàgg nañoo gis nag ay cheikhal yàgg na lool waaye bosam daf ñu yéem te daf ñu neex itam ndax cheikhal goo xam ni sa way juróole njëkk a gërëm njëkk laa ñaanal indi la fii fi nga xam ne moom mooy yaakaaram itam ñu teg la fi kaala mu tiim la seede ci yow ñaanal la loolu dafa dal xel comme alhamdulilah rabbil alamin ñu koy ndokkeel ci loolu it di ñaan yàlla yàlla na yàlla nekk njiglaayam comme moom it bokk na ci ñi nga xam ne dañuy teg ñu yóbbu ci seen loxo ak kan ak ki nga xam ni moom moo di Njaga Kone moom it ñu ngi koy sant di jël lépp di ko teg ci loxo seen loxo pour ñu jot ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci bi daayiratu nasri ñu jot li ñu ko ñëpp waaye tamit duñu fàtte nga xam ni it mooy suñu jëwriñ ñu ñëpp di Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom it wax dëgg yàlla kenn du ko gis waaye mun naa wax ni lépp ci moom lay soqi ko ci moom lay jeexee itam comme moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaan yàlla yàlla na yàlla dool di suturaam ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant it waa daaray kaamil ndax it ñoom seen taxawaay it saa su nekk rek day gën di rafet bu ñu ñëwee jox mbir mu yitte jàng ko njàngin mu sell du am yàkkamti du am dara comme ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm dina doon doy sax ñu tuddoon imaam rek waaye ñoom saa su nekk rek yitte gi nga xam ne moom la ñuy jox mbir mi moo tax dañuy bëgg di tudd imaam rek di leen ci teg comme ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye nag di sant it ñi nga xam ne mooy njabootu Cheikh Sidi Yaxya ñi nga xam ne bi ñoo nekkee fii ci biir kër gi wala ñu nekkee ci biti ak fu ñu mën a nekk sëriñ bi sant na leen gërëm na leen waaye cant googu nag ñu ngi ciy jiital ñi nga xam ne ñooy suñuy waajur ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal ki ci jëkk mooy soxna As Diop ki ci topp mooy soxna Fatma Abidine ak soxna Khady Diop ñu gën ko xam ci maa Khady ak soxna As Suturé ñoom ñu ngi leen di sant di leen di gërëm di sàkku ci ñoom ñaan ñu ñuy ñaanal te gëm nañ ni lu ñu ñaanal lu nekk rek yàlla mën na koo nangu comme ñu ngi koy sàkku ci ñoom. ci biir njaboot gu jigéen gi ñu ciy jiital ki nga xam ne mooy soxna Tutaan ak soxna Nooy ñu yóbbaale ñeneen ñi nga xam ne ñoo aju ci njaboot gépp nag ci góor ak ci jigéen ñu joxal ñu cant gi ak ngërëm li tegal ñu ko ci seen loxo di wax ni Serigne Sidi Mouhamed day kontaan na sant na leen gërëm na leen ñaanal na leen yàlla itam yàlla na yàlla dool di seen sutura ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ci turu seet itam dañuy jël nuyoo beeg lépp ak cant gi nga xam ni moom la Serigne Sidi Mouhamed di sant njaboot gi teg ko ci loxo ki nga xam ne moom mooy Abdou Latif ñu gën ko xam ci Pape moom it mu wesaaral ñu ko ci mboolem koo xam ni rek ab sët nga nekk fii ci biir kër gi wax ni xale yi seen taxawaay rafet na noppalu ñu benn yoon saa bu weer wi teroo rek pare nañ ci noppalu ba keroog yëf yi di jeex comme ñoom it ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla dool di seen sutura dool di seen teraanga ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax it seen taxawaay rafet na lool macha allah waaye di dellu di sant nag
ñi nga xam ne tey tamit bu guddi gi demee ba am ba toll fii mu toll damay wax ni ñoom am nañ ci part de responsabilité bu rëy boo xam ne bi tey ñoo fexe tey ba ñun ñu jot ci lii di ko doxal mooy xadara Cheikh Sidi Yaxya Kunta bi nga xam ni Cheikh Moussa Jaxate moo ko jiite su ko defee ñu jël nuyoo beeg lépp teg ko ci loxoom tey guddi gi demee ba yegg si fii tey mun naa wax ni moom la ak sunu yaay Fante Ndiaye ñu koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana ndax bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoo taxawoon xeex wax ak ki nga xam ne bii moom moo fi nekkoon di sëriñ Maam bu Sidi Yaxya yàlla yokk leeram bi ñu waxtaanee ak moom wax ko ne ko sëriñ bi kat ñun ñëpp ñoo ko bokk su ko defee yéen damaa bëgg bu ngeen defee li ngeen di def muy bëccëg bi su ko defee li si def ngeen may ñu ko ñun taalibe yi ñu barkeloo ko ñu waxtaan ci ba déggoo ceeg moom alhamdulilah rabbil alamin tey loolu moom moo jur lii comme soxna Fanta Ndiaye moom mënuñu ko fàtte benn yoon ak ki nga xam ni moom moo di Cheikh Moussa Jaxate ak xadara Cheikh Sidi Yaxya bépp ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñi nga xam ne ñoo ci jiitu yàlla xaaral leen àjjana ñi fi des it yàlla yërëm leen ñi fi des it yàlla yàggal leen fi dolli seen sutura ak seen sutura ak njaboot ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ jógee ci loolu di sant mboolem ñi nga xam ni rek ay dawaayir la nekk ci ay gox yu fasantikoo nga xam ni ñoom ñoo seq li nga xam ni moom laa doon wax sànq mooy daayiratu nasri bi ci jëkk mooy Bargny it ku ne xam na ko digganteem ak kër gii digganteem ak Serigne Sidi Mouhamed naan démb wax nañ ci lu yaatoo yaatu tax na ñoom it seen taxawaay rafetlu nañ ko Serigne bi rafetlu na ko sant na leen gërëm na leen mi ngi leen di ñaanal yàlla it yal na yàlla taxawu leen ba lu ñu man ren bu déwénee yàlla nañu man lu ko ëpp bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Cees it kazalika ñoom it seen taxawaay rafet na muy Cheikh Issa ñi nga xam ne moom la àndal ak ñi nga xam ne moo di waa Sàngalkam tamit ñoom it wax dëgg yàlla seen taxawaay macha allah rafet na Mbuurit kazalika waa Daafit kazalika Daaru it macha allah Baalige tamit naka noonu wax dëgg yàlla ñoom ñii ñëpp kenn ku ci nekk rek taxawaay bi nga xam ni war nga ko am ci bés bii rek def nga ko ba mu mat Kër Njaayloo it kazalika seen taxawaay it rafet na lool Kër Daawda Saar it macha allah ñoom it seen taxawaay sant nañ leen gërëm leen ci taxawaay bi nga xam ni moom lañu am ci bés bii ak daayira bi nga xam ni it moom moo nekk Sinja ñoom it wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na sëñ bi sant na leen gërëm na leen ñu ngi leen di ñaanal yàlla dolli seen sutura di sant it daayira bi ñi nga xam ni it ñoo nekkee Dakar sant nañ leen ñoom it wax dëgg yàlla ci njiital Cheikh Al Khalifa Diop ak sëñ Babacar Ndoy ñoom it wax dëgg yàlla sëñ bi mi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm te di leen ñaanal yàlla ci taxawaay bi nga xam ni it am na ko waaye nag di ci teg ñi nga xam ni tey bu bés bi demee ba taaru ba mel nii mu mel nii ba ku fi ñëw mën a wax ni macha allah ñooñu dañ leen di sant bu baax mooy ñi nga xam ne ñoom nekkoon ci waañ bi te yoroon li nga xam ne moom moo doon xéewal yi ñooñu wax dëgg yàlla sëriñ bi sant nañ leen gërëm na leen ndax saa bu mbir mi taxawee rek ñoom it yitte gu mat sëkk lañ koy jox dëkk bi kenn dootul noppalu ñoom ñëpp dañuy ñëw jàpp ci liggéey bi ba yëf yi ñoŋ ñu jël xéewal yi jox ko gan ñi wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi sant na leen bu baax cant gi nag da koy teg ci loxo ki nga xam ne mii moom mooy soxna Ayda Mbaay mi nga xam ni moom mooy mag tey ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor waañ woowu da koy teg ci loxoom ak soxna Ngoone Guèye ko defee ñu jottalil ko rek mboolem koo xam ne rek nekkoon nga ci waañ bi ci bés boobu ak taxawaay bi nga xam ne bii am nañ ko ci waaye it di sant it mboolem ñeneen ñi nga xam ne bii nekkoon nañ ci yeneen waañ yi nga xam ne nekkuñu woon ci biir kër gi ndax it biir mi yàlla dogal na yaatuwaay boo xam ni tey mun naa wax ni jur na ay waañ yoo xam ne bii ñu ngi ci biti mooy fi nga xam ni waa daayiratu nasri ñu ngi fa nekk te
soxna Ndeyrama Diop nekk fa jiite leen maanaam yor waañ woowu tamit moom it ñu ngi koy sant ci taxawaay bi nga xam ne bi am na ko foofu di ko ñaanal yàlla na yàlla dolli suturaam te yàggal ko ci it li muy def ndax li muy def da koo ñor te it te pas-pas la koy defee ak beneen waañ bi nga xamante ne bi moom la moo nekk fële te waa Bargny yor ko ñoom it ñi ngi leen ciy sant ndax it boo demee Bargny boo nee waa waañ ba rek defe naa ne ñoom ñëpp xamees na leen moom ñoom it ñi ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla te it bis bii dañ koy def muy bis boo xam ni seen bis bopp la. suñu jugee ci loolu ñu sant ñi nga xam ne bi tey ñoo yoroon li nga xam ne bi moom moo doon animation li gàmm gi ci guddi gi muy Cheikh Pape Samb ak Cheikh bu Diop mi nga xam ne bi wax dëgg yàlla ñoom it yàgg nañu ak ñoom ñu ñaan yàlla dolli seen wér te wéral seeni baat sàmm leen sàmm mboolem jullit ndax it ñoom it wax dëgg yàlla bis bi yamalewuñ koy ak dara lenn lu mu mën a doon lu mu tombel lu nekk rek bàyyi nañ ko ñëw ci bis bi loolu yëpp li muy firndeel mooy fonk bi ñu fonk bis bi ak fonk gi nga xam ne moom lañ fonk njaboot gi nga xam ne bi ñoom ñooy taxawee loolu ba pare boole seen bopp yi tamit ci biir li nga xam ni moom lañ bokk ndax ñoom kenn ku ci nekk ci ñoom rek yàlla dafa dogal nga bokk ci biir mbir mi nga bokk ci njaboot gi comme sëriñ bi sant na leen gërëm na leen ñu jël cant keeg ngërëm rek di leen ko jox ñu weesaaral ñu ko ci mboolem koo xam ne tàggat yonent bi nga te teewoon ci bis bi ñu ngi koy teg ci seen loxo su ko defee ñu jàllaleel ñu ko ci loxo ñooñu waaye di sant it Cheikh Tidiane Aidara ndax Cheikh Tidiane Aidara ku ne xam na ko ci xam-xamam ci yaram ci ay tegginam wax dëgg yàlla bu bés bu jotee moom it dootul am jàmm bu ñëwee lépp loo xam ne bii yittewoo nañ ko rek ci xam-xam ci leeral dina ci def lu kawe sunu njort comme moom it ñu ngi koy sant di ko ñaanal it ak wér yàlla defal ko ndax it yaakaaru askan la te it sag la it ci askan wi comme ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ak wéram yàlla yàggal ko fi ci kanamu njaboot gépp Cheikh Tidiane Aidara sant nañ ko gërëm nañ ko ci turu Serigne Sidi Mohamed di sant it ñi nga xam ni moom mooy waa Safinatul Qadiriyya ci matxu yi nga xam ni jibal nañ ko fee keroog muy lu am solo loo xam ni def nañ ko tey ñuy ñaan ci yeneen gox yi fasanti ko nit ñi roy ci loolu ndax it dafa am solo daje nekk wuñ fa lu dul di tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam di def ay salaatu ala nabi yoo xam ne bi waxuma sax ñoom ñu koy def waaye toog fekk ko ñu koy def rek njariñ la nga xam ne moom moo ci nekk rek kenn xamul nu mu toll ñoom it mu am lu mu leen jaral ñu nekk fa wax dëgg yàlla sëriñ bi sant na leen gërëm na leen di ñaan yàlla it luñ fa wax mu néew mu bari yàlla ko yàlla nangu barkente bi alayhi salaatu wasalaam waaye it di sant ki nga xam ne bi moo di Cheikh Saliou Diakhaté Cheikh Saliou Diakhaté yàlla dafa dogal ni munuñu njabootu Cheikh Sidi Diakhaté sax daanaka xam naa ni munuñu wax ci moom lu bari ndax da di kenn koo xam ne bi macha allah munuñu lu ñaanal ko yàlla na yàlla lafal ko cat te dàqal ko lépp lu mu ragal lépp lu mu yittewoo yi tamit te mu doon jafe-jafe ci moom yàlla na ko yàlla xëccal loolu moom la ko sëriñ bi di ñaanal di ko ñaanal it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax bés bii kat comme ni mu koy waxee rek keroog bi nga xam ne bi ñëw ne ci sëriñ bi ziyaara ko daf ko wax ni ko maa ngi sàkku daal nga ñaanal ma ba bés bii saa bu jotee lu ma mën ren bu déwénee yàlla naa man lu ko ëpp ndax loolu fas naa ko te boobu mu ko fasee ba léegi nag alhamdulilahi rabbil alamin day jëm kanam rek yàlla bu mu am tànki ginnaaw comme ñu ngi koy sant bu baax ñi ngi gërëm itam soldaaru borom Njaasaan yi ndax ñoom it wax dëgg yàlla
ku ne gis ne seen liggéey rafet na lool macha allah ñu ngi koy rafetlu saa bu xew-xew amee wala lu mu mën a doon rek bu ñëwee dinañ ci def seen kéemtalaay kàttan comme ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla na yàlla dooleel leen kàttal leen ba fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. waaye di sant it jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak fu ñu fi nekk fu mën a nekk rek ndax bés bi bu jotee saa bu ñëwee rek dañuy jàpp ci liggéey bi dañuy jàpp ci waañ bi fu nekk rek fu ci waay xalaat ni moo fa demee rek mu jag rek da ngay gis mu ñu daw di fa dem comme ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla dolli seen sutura jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam baabu ndax ku ne xamoon na diggante Cheikh Bécaye Babou ak nga xam ni moom moo di Cheikh Sidi Yaxya su ko defee cant geeg ngërëm googu nag dañ koy jël teg ko sax ci ki nga xam ne tey moom moo di porte parole di Serigne Mohamed Babou mi nga xam ne tey lii may def nii sax mooy ki nga xam ne tey moom moo ko waroon a taxawe moo ko waroon a def waaye njort nañ ni tey bu ko defoon am na cant goo xam ni mënu koo defal boppam ñun rek ñoo ko mën a def di wax ni ñun ñu ngi koy sant te di ko gërëm ci turu Serigne Sidi Mohamed ndax wax dëgg yàlla mbir mi xew saa su nekk rek buy xew rek dina ko fekk fu sori ci tukki waaye dina bàyyi loolu lépp ak lu mu mën a doon rek ñu ngir fekk si bés bi mu am lu mu ko jaral te it ñu xam ko bu baax ak ngëmam ak pas-pasam ak dogoom ci ki nga xam ni bi moo di Cheikh Sidi Yaxya su ko defee Serigne Mohamed Babou sant nañ ko bu baax a baax a baax waaye di sant koo xam ni mooy wax ni mag la ci Serigne Sidi Mohamed mën naa wax ni sax ndey la ci Serigne Sidi Mohamed ndax it da di kenn koo xam ni bi kenn la ci Serigne Sidi Yaxya muy soxna Maram mu Serigne Abdourahmane bu mi nga xam ni bi moo nekk fii tey li muy tële saa bu bés bi jotee du am jàmm ndax mooy ki nga xam ne bi bés bii moo ko doon taxaw lu mën a xew su jotee rek dina yabal ki nga xam ne moo di Bintu Babou ne ko fa nga xam ne fa laa doon taxaw de damaa bëgg nga dem taxawal ma fa ba mu mat sëkk moom it day ñëw wax dëgg yàlla taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ba lépp jaar fi mu war a jaar comme soxna Mariam ak soxna Aïda ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla fekk seen fan te dolli seen sutura barkeel seen ak njaboot bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañ di ñaar ñoo xam ni bi seen digganteeg seen wayjur Cheikh Sidi Yaxya yemalewuñ ko it ak dara comme wax dëgg yàlla Serigne Sidi Mohamed bég na kontaan na mi ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko ndax saa su nekk it moom it mi ngi leen di ñaanal yàlla dolli seen sutura te yàggal leen fi di ñaanal it ñi nga xam ni bi mooy turundu Cheikh Sidi Yaxya yi di teg jël cant googu ak ngërëm googu di ko teg ci loxo suñu wayjur ci tur muy Cheikh Sidi Yaxya mu baay bu mi nga xam ni tey moom mooy ki mag turundoo yi mu jël cant gi ak ngërëm gi teg ko ci loxoom mook Cheikh Sidi Yaxya mi nga xam ni mooy Cheikh Sidi Yaxya mu imaam Serigne Mohamed Bécaye comme ñoom lay jël cantu turandoo yi ñi nga xam ni ñooy turandoo Cheikh Sidi Yaxya yi teg ko ci seen loxo ñu weesaareel ñu ko ci mboolem koo xam ne ak turandoo nga ak foo mën a nekk rek sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen ndax Cheikh Sidi Yaxya mu baay bu saa bu mbir mi jotee it wax dëgg yàlla moom it dina ci taxawaay bu mat sëkk jox ko it yitte goo xam ne bi alhamdulilah ñëpp dañuy kontaan te dañ ci sant itam waaye di sant it waa kër Baye Joogu Faal ñoom it seen digganteeg sëriñ bi du tey démb la woon waxuma la loolu waaye diggante Serigne Sidi Yaxya ak ki nga xam te ni moom mooy Baye Joogu Faal ci keppaaru Serigne Abdou def naa ne loolu kenn umpalewu ko waaye ba tax na it ñoom it saa su nekk rek ñu ngi ci am taxawaay bu mat sëkk comme ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ci jiital ki nga xam ne mooy Pape Fall ji teg rakkam Serigne Abdou Fall mi nga xam ni tey mu ngi taxawalal lii nga xam ni tey wax dëgg yàlla àdduna gépp gis na ni tey lu am solo la
muy sagub Njaasaan mu defaral ñu ko kon ñu ngi koy ñaan yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla suturaal ko yal na yàlla sàmm ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye dafa am kenn koo xam ne saa su nekk it su xew-xew yi musaana jot suñu xel toujours dafay nekk ci moom ci bi muy dund ak bi mu génnee àddina muy kan muy sunu muy sëriñ Alaaji Maam bu Mouhamed Kunta ndax da di koo xam ni saabu bés bi musaana jot daf ko daan jox yitte da daan wax sëriñ Hamdi ne ko oto bi kat toppatoo ko nga def ci li ci war yëpp nga teg ko ndax jombul waa kër seen Sidi Yaxya dinañ ñëw ndax tey de seen bés bi ñu soxla ko kooku am na yitte bi mu jox mbir mi am na yëg-yëg boo xam ne bi nekk na ci te booba sax yàlla xam ne toogagul sax ci xilaafa gi rawatina nag bi mu toogee ci xilaafa gi mu am benn yëg-yëg bu mat sëkk boo xam ne bi def na ko soññ ñu ci ba ñu gën cee sawar tey ba tey mu jur lii yëpp comme ñu ngi koy sant di sant njabootam gi nga xam ne tey ñoom la fi bàyyi waaye dama ci jël kenn koo xam ne rek mu nekkoon wëllëre sëriñ bi ci bu yàgg nag nga xam ne xew-xew bi boobu tollul woon nii sax boobu gënoon naa suufe nga xam ne moom la daan jox lépp ba tey njaboot gi màgg jël loolu nag di nga xam ne bi moom la ko dénkoon muy kan muy soxna Sukunta wax dëgg yàlla mi ngi koy sant di ko gërëm waaye nag di ci jiital magam sëriñ Mouhamed Kunta ñoom it dëgg yàlla ànd nañu ñun ci bis bi mu taxaw ci taxawaay boo xam ni taxawaay bu mat sëkk la kon ñu ngi leen ci sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla dolli seen sutura waaye nag boo gisee lii lépp am nit ñi mun fee daje fu nekk fu waaye mën a nekk rek dégg suñu kàddu mën a ñëw fekk si li nga xam ni moom mooy bés bi suñu ko waxee rek dañuy wax ni média bi moo ñu ko may ci biir loolu nag ñu ngi leen di sant di leen di gërëm te di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla dolli seen sutura di jiital ci ñooñu nag ki nga xam ni bii mooy Jeylaani TV ñooñu sëriñ bi sant na leen te ñaanal leen yàlla na yàlla dolli seen sutura yàlla yàggal leen fii lii nga xam ni bi moom moo di seen kuréel gi nga xam ni taxawal nañ ko defuñu ko lu dul ne rek jaamu ci yàlla ak wesaara li nga xam ni bi moom moo am ci biir kër gi ci njariñ pour nit ñi di ko jariñoo bi bis bi jotee dañ cee def lu kaw suñu njort wala sax lu jiitu bis bi jot ndax dañu ñëw wane ni kat ñoom ci njaboot gi lañ bokk wane ni kat dañoo am yéene ci biir lii nga xam ni moom la ñuy def nii te wax dëgg yàlla bi ñu dooree mbir mi gis nañ ni seen yéene sax alhamdulilah kawe na sunu njort def nañ ci lu am solo ci bi muy door ak biñ demee ba ci bis bi ak bi bis bi passé ba tey jii may wax ak yéen ñu def ci loo xam ne bi am na solo trop ci interview yi nga xam ne def nañ ko plateau yi nga xam ne jot nañ ko cee def te yëpp dëgg yàlla sant nañ leen ci gërëm nañ leen ci te muy loo xam ni wax dëgg yàlla waroon nañoo génne xaalis bu dul jeex teg ko ci seen loxo waaye loolu lépp wax dëgg yàlla fekku leen ci kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla na yàlla jàppale la ki nga xam te bi mooy borom di directeur bi di sëriñ Mouhamed Keita ñu ngi koy sant waaye nag defe naa nii rek lu mën a mel ndax suñu digganteeg waajuram macha allah ku ne xam na ko pas-pasam ci kër gi ak taxawaayam ci li nga xam ne moom moo doon jamaatul islamiya bi nga xam ni bi tey moom moo fi nekk di sagu kër gi taxawaay bi nga xam ne am na ci ba tey mu yegg si fii comme moom bu ñëwee def lii rek alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla def mag te yàlla sàmm ko di sant it waa DM TV moom it wax dëgg yàlla ñëw na jàpp ci mbir mi kéem kàttanam moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla suturaal leen te li ñu bëgg it ci seen kanam yàlla na leen ko yàlla defal bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ba mu doon ay télévision yoo xam ne bii wax dëgg yàlla bu Sénégal gi yëpp wala àdduna bi yëpp di ko sagoo
di ko safoo itam loolu lañ leen di ñaanal yàlla yal na yàlla defal leen ko. di sant it kenn koo xam ni wala ñoo xam ni dama leen a waroon a tudd sax ci biir lu jiitu ma doon tudd ñi muy aljamaatul islamiya al mutamassikatu bi tariqatil qadiriyya ñoom it seen taxawaay rafet na lool wax dëgg yàlla ñëw nañu ni ñu war a ñëwee taxaw nañ ci njiital Mouhamed Abdoulaye Ndoye rawat na cellule bi nga xam ne moom moo féete Bargny ñoo nañ taxaw ci taxawaay bu mat sëkk macha allah comme ñoom it sant nañ leen gërëm nañ leen ñaanal nañ leen yàlla yi tamit wax dëgg yàlla li ñu wax ni day seen kuréel gii dañ koo taxawal ngir mboolem koo xam ne bi rek yaa ngi ci ahlu kunti ak foo mën a nekkee bu sa bés jotee ñu taxaw la taxawaay bu am solo taxawaay bi ñu war a taxaw fu mu mën a nekk ci kër gi loolu moom wax dëgg yàlla feeñal nañ ko ci li nga xam te bi moom moo di bés bi comme ñi ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla it yàlla na yàlla dolli seen sutura yàlla sàmm leen lépp loo xam ne bi it lu ñu ragal la yàlla na leen ko yàlla dàqal lépp luy njariñ it yàlla na leen ko yàlla defal ñi nga xam ne bi ñoo ci nekk ci ay ndaw it yàlla na yàlla fekk seenu fan dolli seen wërsëg ndax dañ di ñoo xam ne comme ni ma ko waxee saa su nekk rek sagu askan wi lañ comme war nañ leen mën di jàppale ba ñu am taxawaay bu mat sëkk ci li nga xam ni moom la ñu bëgg su ko defee di sant ñi nga xam ne bi ñoom ñooy comité scientifique bi nga xam ni tey lii lépp bu amee liñ fi jot a dégg ci ay discours liñ fi jot a dégg ci ay waxtaan lépp ci ñoom ñoo ko planifié tey ba mu jaar fi mu war a jaar ba rafet ba kenn ku ci nekk rafetlu ko comme ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci njiital ki nga xam ne moom mooy Abdou Salam ak Baye Yaxya mu imaam Cheikh Si Omar moo ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal ñëpp seen liggéey rafet na sëriñ bi kontaan na ci ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàppale leen di wax rek ni nañu dooraat li nga xam ni moom moo di liggéey bi incha allah jëm déwén. loolu mooy kàddu yi nga xam ni tey Serigne Sidi Mouhamed yëkkati woon na ko wax ñu ko ni nañ ko santale ñi nga xam ni moo doon mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fu ci waay mën a nekk rek sant na la gërëm na la manquement nag bu fekkee am na ci man mi nga xam ni maa ko doon wax ci man la doon waaye amaana moom bu toogoon tey di sant ci lay gën a matale waaye daal ñi nga xam ni kontaan na ñaanal na leen yàlla na yàlla nangu loolu defal ñu ko defal ko mboolem jullit bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee loolu rek lañ ci doon wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.